ca waxtu woowu taalibe yi ñëwoon nañu ci Yeesu laaj ko, kan moo gën a màgg ci nguur yàlla mi nekk ci kaw? noonu Yeesu woo xale teg ko ci seen biir ne leen, ci dëgg maa ngi leen koy wax, su ngeen waññikuwul ci yàlla ba mel ni xale, du ngeen dugg mukk ci nguur yàlla aji kawe ji. kuy suufelu nag ba mel ni xale bii, kooku mooy ki gën a màgg ci nguur yàlla aji kawe ji. te it ku nangu ci sama tur xale bu mel ni kii, man mii nga nangu. waaye ku yóbbe bàkkaar kenn ci ñi gën a tuuti ñi ma gëm, li gën ci moom mooy ñu takk doj wu réy ci baatam sànni ko ca fa gën a xóot ca géej ga. yow àddina dinga torox ndax say fiir yi yóbbe nit bàkkaar. fiir mënta ñàkk, waaye toroxte dal na nit ki koy lal. boo xamee ne sa loxo mbaa sa tànk mi ngi lay yóbbe bàkkaar, dagg ko sànni ko fu sori, ndaxte nga lafañ walla ñàkk loxo te dugg ci dund gu wóor gi moo gën ci yow nga am ñaari loxo walla ñaari tànk te ñu sànni la ci safara su dul fey mukk. boo xamee ne sa bët mu ngi lay yóbbe bàkkaar, luqi ko sànni ko fu sori, ndaxte nga pat te dugg ci dund gu wóor gi moo gën ci yow nga am ñaari bët te ñu sànni la ci safara. te it wattu leen a xeeb kenn ci ñi gën a tuuti, ndaxte seeni malaakaa ngi sax ci jataayu sama baay bi nekk ci kaw. luy seen xalaat ci lii? su fi amoon nit ku am 100 xar te benn ci ñoom réer, lu muy def? ndax du bàyyi ca parlukaay ba 90 xar ya ak 9 te dem wuti ma réer? bu ko gisee, mbég mi mu am ci moom mooy ëpp mbég mi mu am ci 90 xar ya ak 9 ya réerul. noonu it seen baay bi nekk ci kaw bëggul kenn ci ñi gën a tuuti sànku. te lii itam, bu sa mbokk defee bàkkaar, demal yedd ko, yéen ñaar rekk. bu la dégloo, kon gindi nga sa mbokk, waaye bu la dégluwul, àndal ak kenn mbaa ñaar, ngir mbir mi dëggu ci li ko ñaar walla ñetti seede. bu leen dégluwul ñoom itam, wax ko mbooloom ñi gëm. bu dégluwul mbooloo ma nag, nga teg ko ni ku gëmul yàlla mbaa ab juutikat. ci dëgg maa ngi leen koy wax, lépp lu ngeen yeew ci àddina des na ko yeew ci asamaan, te lépp lu ngeen yiwi ci àddina des na ko yiwi ci asamaan. maa ngi leen koy wax it, bu ñaar ci yéen déggoo ci àddina ngir ñaan lu mu mën a doon, sama baay bi nekk ci kaw dina leen ko may. ndaxte fu ñaar walla ñetti nit booloo ci sama tur, maa ngi ci seen biir. noonu Piyeer ñëw ci Yeesu laaj ko, borom bi, bu ma sama mbokk tooñee, ñaata yoon laa ko war a baal? xanaa ba ci 2 yoon? Yeesu tontu ko ni, waxuma la ba ci 2 yoon, waaye ba ci 2 yoon. loolu moo tax nguur yàlla aji kawe ji dafa mel ni buur bu bëgg a waññi alalam ak ay jaraafam. ba mu tàmbalee waññi nag, ñu ndil buur ba ku ko ameel ay million yu baree bari, waaye jaraaf ji amul lu mu feye. kon nag sangam santaane ñu jaay ko moom ak jabaram ak ay doomam ak lépp lu mu am, ngir fay bor ba. kon jaraaf ji daanu cay tànkam ne ko, muñal ma, dinaa la fay lépp. noonu sangam yërëm ko, bàyyi ko, baal ko bor ba. bi loolu amee, jaraaf ja génn gis benn moroomu jaraafam bu ko ameel ay junni. mu daldi ko jàpp, poñe ko, ne ko, fay ma li nga ameel. kon moroomam daanu ci suuf, ñaan ko ne, muñal ma, dinaa la fay. waaye moom nanguwu ko. mu dem tëj ko kaso ba kere mu fay li mu ko ameel. bi ay moroomam gisee loolu nag, ñu am naqar wu réy, daldi dem xamal seen sang li xew lépp. sang ba nag woolu jaraaf ba ne ko, yow jaraaf ji soxor nga, baal naa la sa bor bépp, ndaxte tiinu nga ma. lu tax yow itam yërëmoo sa moroom ni ma la yërëme?
noonu sang ba mer jébbal ko ñuy fitnaale ca kaso ba kere muy fey li mu ko amee lépp. noonu la leen sama baay bi ci kaw di def bu ngeen baalul ku nekk seen mbokk ak xol bu sedd